naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa maalihi wax ne ñi may gën a bëgg ay nit la ñuy doon yoo xam ne sama ginnaaw la ñuy ñëw waaye dana ci am koo xam ne kenn ci ñoom dana ne siiw buñ ne ko woon joxeel sa njaboot gépp ak sa alal jëpp ak li nga am lépp te teg bët rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jaral ko loolu nag day duru ci wax ni ak kii ni lu yomb la waaye du lu yomb te kuñ demoon ba ne la lay mboolem li nga am ci alal yëpp ak ci njaboot na nga leen ñàkk tey jii te teg bët rasulullah rek mu demaat loolu ñi mu ko jaral wax dëgg yàlla moom bëriwut loolu it am na xadis yu bëri am na beneen riwaaya boo xam ne imaam Bazaar riwaayam dafa wax ne inna qawman ya'tuuna min ba'di yawaddu ahaduhum law an yaftadi bi ru'yati ahlahu wa maalahu gis ma dana ko jar mu jote ko njabootam ak alalam ak yooyu kenn ci ñoom loolu nag damay wax ne Sëñ Tuubaa lañ gis yonent bi jaral ko loolu bu wér a wér a wér waaw Sëñ Tuubaa waxuma la gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye teg bët suufu su Madina gis nañ mu wax ci ne moom dana giñ ci yàlla ne teg bët suuf Moustapha Socé muy Madina Munawara moo gën adduna sépp ñu dajaleel ma ko ci alal tegale ko ba ci asamaan sa yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban moom dafa wax ne bëgg gi mu bëgg yonente bi daa far ci moom bëgg ay njaboot ak alal ak i kër mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada maanaam yooyu mënatu ko woon a bëgg am na beneen feneen fu mu wax ne yun si fu aadi xubbuhu xubbal wara maanaam bëgg gi ma ko bëgg damaa fàtteloo bëgg mbindeef yi maanaam mënatuma bëgg leneen fa kayfa la wa minhuma xuztu jara Sëñ Tuubaa lañ gis ci li ma koy waxee lu bari bari mooy koo xam ne léppam da koo jox yonente bi addiyee nga xam ne mënoon na koo jox ni maanaam te kenn du ko weddi kenn du ko werante waaye da ko bind lim ko jox wax na ne jumlatu maali mooy mboolem loo xam ne am naa ko jumlatu la maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babin niam mboolem lu ma am rek ba ci xalima yeeg daa yi may binde jox naa def naa ko hadiya yi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juttu lahu al yawma bi ruuxi mooy jox naa ko sama ruuxu bopp wal badan ak yaram wi def ruux gi wa waladi ak samay doom mooy sama njaboot wa walidayya ak sama ñaari wayjur yëpp def naa ko hadiya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fil alan xabawtuhu bi xidmati jox naa ko liggéey bi may liggéey lépp defal naa ko addiya wa nafsi ak sama bakkanu bopp min saati ila hawlal ramsi ba ci këram yi yëpp da daa def ne hadiya laka ya nabiyyu manazili yow yonente bi jox naa la samay kër wa mawatini ba ci dëkk bi ma dëkk réew mi ma dëkk jox naa la ko hadiya wa mawaadii laka bil ali mutaawida laka ya nabiyyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida laka lisaani ba ci cër yi sax gis nga da ko daa jox benn laka lisaani maal janaani ba ci weer yeeg hablin nabii sanati wa sahri waaw moo tax yonente bi moo doon léppam dara wax ne yonente bi ci la sama noflaay ne ci Seydina Muhammad ci la sama noflaay ne Muhammadun wasilati wa raaxati waaw sama noflaay ci la ne lahu balaagati lahu fasaxati wax ju neex jii may wax it moom rek laa moo ko yeyoo moom rek laa koy jox fii ka dahabi fii ka iyaabi mu yonente bi la jaayanteeloon Sëñ Tuubaa ci ak dundam sëñ Mamour Anta Sali moom moo ko mas a jox wirdul qaadir ginnaaw bi yeesal na ko ca xaas Camara ginnaaw bi tam yeesal na ko ca Sidi Babul Cheikh Sidiya waaye nag bi mu ñëwee ba sanc fii ci Touba daa mujj bàyyi sëriñ sëpp mooy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla defal ko mu gis ko giseek moom ginnaaw ba mu gis ko ay yoon ba ni mu demee ci géej gi waaye fii ci Touba foofee fii la jaayanteeg moom wax ne ubayiul yawma ar rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa waaw ba mu jaayanteeg moom it dawul nangu kenn di wax ne kenn kuñ naan sëriñam la ku dul rasulullah sallallahu alayhi wasallam mosu ko nangu danaa wax ne laa abtaxi xayra nabi wasila baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul loolu la daa wax mooy képp koo xam ne am nga dara ceem xel xam nga ne man rasul lay rek mooy sama gi Cheikh Mouhamadul Bachir
ci minal baaxil xadim wax na ne sëñ bi wax na ne ana law lam ajid min aathaarihi sallallahu alayhi wa sallama illa mandara hadihi an-nujumi was-sama allati tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallama kana yanduru ilayha la wathiqtu bi anna niyyati fihi wa mahabbati kafilatani li bi qada'i al-haaj wal axdi bil yadi an saabiqati al-husna min allahi taala liman razaqahu allahu al-iman wal hubba fii su ma gisutoon dara jeexit ju bokk ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam lu may asamaan si mu wër ma ne daana ci teg bëtam yu sell ya dégg nga ak biddiw yi itam mu wër ma ne daana ca teg bët nee na bu ma fekkutoon dara lu bokk ci moom te gis ne mu wër ma ne biddiw yi moom ak asamaan si daana ko xool moom te ma ne fi ne ni maa ngi jànloog moom nee na loolu rek fi ne sama yéene ak sama cofeel dana ma àggale ci li ma bëgg ci moom lépp danaa ko am waaw boobu pëstéef moom la doon doxee moo tax léeg-léeg danaa day giñ ci yàlla billahi ahbabtu rasulallahi giñ ci yàlla ne bëgg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu lépp jëru ko léeg-léeg mu wax itam gis nañ mu wax ne adduna benn bànneex moo fi am leen nit moo fi rafet mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammadun zinatu dunya wa laddatuha bànneexu adduna benn la mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam salla alayhi alladi albahrayni qad maraja dalaa wax ne man am naa lu doy sëkk moo tax soxlaatuma leneen ndax ku yàlla jox lu doy it da ngaa war a doylu te li ma am mooy bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam te loolu am naa ko ganimtu xubbal Moustapha wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi Sëñ Tuubaa moom lañ gis muy koo xam ne danaa wax ne amul jenn yitte dégg nga jumay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam mooy yittem ci lépp maanaam yëngutu yeeg gis nga ci njëlbeen Muxaddamatul Xidma da koo giñ billahi alladi la ilaha illa huwa noonu xayaati wa mamaati wa sakanaati wa xarakaati wa sakanaati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam giñ yooyu xam nga mënoon na ci maanaam aju bu ko daal la bëgg a wax moom bu ko waxee rek ñëpp gëm ko waaye gis nga le rek day wax ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in maanaam mooy sama yitte moom lay dakk ci lépp moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne moom sama mbégteem xol ak sama wéttaliku unsul qalb maa ngi koy amee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammadun unsi dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaa'i wa raaxaati danaa wax sax ne bëgg yonente bi waaye maanaam tudd turu yonente bi alayhi salaatu wa salaam moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom tudd turam loolu mooy sama cër te du mbir mu yomb tawfiix suñu borom la juma suñu borom defal wax ne dikru nabiyil mustafa bil madaxi aw bis salaati qismati wa ribxi wax ne dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra min an dalika lam ajidhu bi taxayuli loolu ay pexe ma yowu ko bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali daana wax sax ne sama jëmm ji bu wéradee benn saafara la am mooy Seydina Muhammad xol bit bu jagadee benn saafara la am mooy Seydina Muhammad shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi bëgg googu bëgg gu tar la ci moom wax na ci lu bare bare ak na ci wax ne fàttaloo na ko mboolem luy xeeti soxna yeeg waruwaay yeeg alali adduna yëpp bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla waaw loolu wax na ne moom dafa lab ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gariqtu fi bahri mahabbati rasul wax na ne bu doon am ñoolu da cee naan ba àndatu ceeg sagom sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi thana bi mutnabi daana wax ne moom yonente bi mooy samay farata di samay naafila di sama sunna di sama aljana loolu wax na ci lu bari bari wax na ne wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayidina shafiina muhammadin sallallahu alayhi bi salaamin samadi kon loolu bu ñu ko toppee day gën a gudd wax na ne moom rek mooy sàkkute fam moom rek lay dàkk ci lépp loolu it ni mu ko waxee nii da koo jëf li ci am mooy Sëñ Tuubaa dundam gépp
da ko def ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam lépp loo xam ne yonente bi laal na ca dara itam noonu la ko bëggee woon noonu la bëggee alxuraan noonu la bëggee xaddis yonente bi noonu la bëggee làkk wi yonente bi doon wax nga xam ne mësta bind ci leneen lu may moom noonu la bëggee njabootu yonente bi mooy alul bayti noonu la bëggee saxaaba yi noonu la bëggee itam xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaw alquran it noonu la ko bëggee ak xadis yonente bi loolu wax naa ko noonu itam la defoon yitte ci njëlbeen nga yitteem moo doon siyaare ji ko loolu wax na ci lu bare bare bari daa mujjoon jàpp ne ñàkk gi mu ko ñàkk a siyaare xëy na sikk la wala bakkaar yu nekk ci moom yaququ ni ay bi an ziyaara loolu wax na ci lu bare bari wax na ne sax ñàkk gi mu ko ñàkk a siyaare ji loolu gàcce la ci moom gafaaru lighfir dunubi jéggulu na ko ba tey gafaaru lighfir dunubi wafku kan kabali bi man alay li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi aw ammaaru zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru dafa xam ne bayt yooyu dafa mel ne man lay waxal ndax cofeel dëgg-dëgg bu dëggoo faw nga jéem a def yitte ci jege ji ka nga bëgg bayt yi nag dafa xam ne yow ki nga bëgg na nga dem seeti ko ak lu sa digganteeg moom sori sori donte ay jaanjekki xur ak àll bu rëy moo dox sa digganteeg moom na nga dem seeti ko loolu moo tax def na yitte ba tey itam ci bëgg aji waaye yàlla dugalu ko loolu mën nañ ci wax lu bare bari àgg na ci wax bayit yoo xam ni moom ci njëlbeen ga la waaye àgg na ci di nga xam ne da nga yëg cofeel gu rëy wax ne aka neexoon mu mën a naaw yaa laytani tirtu aw lii kaana durnuuf wax na ci lu bare bari wax na ne jamono ju ne kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu jamono ju ne sama yitte jënd mooy dajeeg moom ba ni ko yàlla maye nag mu dajeeg moom fii ci dëkk bi fii ci jàkk Daaru Xudoos ji ca ay sasin boobee la sant yàlla lool bég lool it waaye yitteem du woon gis ko rek ak seen ko nii ndax ba mu ko gisee seen bilaat daan nettali ne dafa ànd ak mbooloom ñoo xam ne mu bokk ci waa ahlu badrin mu ne ko sama yitte mooy bëgg laa jege ba gën a jege gaa yooyu nga xam ne ñoo la wër yonente bi ne ko loolu moom ñii la leen may jege giñ ma jege mooy dañoo àndoon ak man di taxawal diine di xeex ngir taxawal diine ba seen bakkan rot ci wala boog ñu yàlla def jox leen cër bii loolu nag jamono ja weesu na waaye daraja ji moom yàlla mën na ko may ku ne ci waxtu wu ne waaye nag ngir mu jox la ko faw mu am njëg gi nag mooy sa yitte di taxawal diine te nga muñ li nga ci jànkonteel lépp ndax coono yu rëy nga ci jànkonteel loolu moo waral tukki géej gi mooy sababu batin bi donte am na sababu zahir mooy tooñu tubaab yi ak yi ne demee biir tukki ba itam ba mu fa nekkee gis nañ waxtu wu ne su demee ba lu ma ko ñëwee tuddee jaaxle waaye su demee ba kii yonente bi lay woo maanaam bu demee ba mbir mi metti gis nga aghis nii yaa shafii wasilati loolu lay wax yonente bi xeetali ma gis nañ itam xasida yi def ci géej gi itam dañuy gis da ci wane day wax cofeel googu wax ne léeg-léeg mu ne wa shawqu yàq wii nii maanaam cofeel gi mi ngi ñaas sama yaram wi léeg-léeg mu ne wa shawqu wal xubbu yóddu nii léeg-léeg mu def xasida yoo xam ne da ci wax yu kawe ci wàllu cofeel gi dox diggante mi yonte bi ak it bëgg gi mu ko bëgg ndax booba waajoon na njëkk géej gi ba bëgg ko siyaara ji far ñu génne ko am na foo xam ne dafa wax ne lahu alayya hadaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida dama ko amel borub tagg moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye way yooyu yëpp it li ko lay taayal mooy cofeel goo xam ni mi ngi yett sama xol bi salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasi'i nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla ala rahmati almuhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaaniya alxiida walxayla ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati
shafii alladi ukfa bihi al makra wa sawla wax yoo xam ni neexut a tekki yàlla na yàlla taas ci barkeem te